محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. mbokk yi ginnaaw bi ñu diitalee sant yàlla santaat ko ndax sant du doy santaat ko ci waxtu wu nekk mu ñuy dolli ci ndollal yoo xam ne bu ci tegoon benn impôt rek ñu gàkk waaye lépp ci mbaaxam la lépp ci yërmandem la. ñu ngi sant yàlla sant gu amul benn àpp benn dayo. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne moom la yàlla yenn risaala mu jàllale ko ci jaamam ñi te mu defee ko nëm gën a rafetee ba yàlla seedeel ko keroog yowmul fatxi ca Makka ba ko yàlla di wax ne ko nag matal nga mission bi te rafetal nga ko. loolu doy na seede ndax seede bu jugee ci yàlla rek seede mënatu koo dab. ñu ngi dellu mbokk yi ginnaaw loolu di fàttali suñu bopp jiital ci suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla te ñu bokk ñu ñëpp xam ne danañ ñu xal say xisaab yowmal qiyaam bu soriwul dara te ki nga xam ne moo ñu fi wàccee di suñ borom moo ñu gën a xam suñ démb moo ñu gën a xam suñ tey moo ñu gën a xam suñ ëllëg. bàyyee nañu nag ci dund gi ay mbir waaye mbir yooyu bàyyeewuñu ci ak suñu bopp muy méngoog ñaanab yonent yàlla Ibrahim rabbi la tadarni fardan wa anta xayrul waarisiin. yàlla waxtu wu nekk mi ngi ñuy gunge waaye ci biir gunge bi léeg-léeg ñu juum suñ digganteeg moom léeg-léeg ñu juum sax ba juumee ci suñuy diggante mu ngi des rek di aji yërëm ñeel ñu. wax na te nee na suma yërmande ëmb na suma mer. loolu tax na mbokk yi nag xutba bi tey mi ngi tënku ci lu gàtt ci xew-xew boo xam ne mi ngi bëgg a lëmbee àdduna waaye mi ngi bëgg a lëmbee Sénégal. xew-xew boo xam ne benn mbir la lu tuuti bëgg a dox ci lu rëy neenal ko doyadal ko ba mu waral sànjab yàlla muy meram yàlla ci suñ biir nañ ko teet bala ñu cay àgg. yàlla waxoon na ci alquran ne na ngeen wattandiku na moytu fitna boo xam ne wala musiba boo xam ne su wàccee du dal kenn ci ñi tooñ waaye dafay mujj laawaale ñëpp. mu ànd ak ñu ngi ci waxtu woo xam ne dafa am lu ñuy tuddee alshabakat al ijtimaaiya muy réseaux sociaux yi fi mu toll nii dem na ba fàtteloo ñu ne ñun ay jullit lañu ci principe. dem na ba fàtteloo ñu ne ñun ay gor lañ. dem na ba fàtteloo ñu lépp luy valeur yoo xam ne yonent bi tabaxoon na ko ci ñun. réseaux sociaux bii nga xam ne mun ta wax mun ta def lu mooy dañ koo defloo dañ koo waxloo. mu tukkee nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy doxal ñan la. bu fekkoon ne idée beeg initiative bi mi ngi jugee ci jullit ñi ku ne xam ne ne luy lore du ci feeñ luy yàq du ci feeñ luy gaañ du ci feeñ waaye mu ngi tukkee ci ñoo xamante ne ñoom ñoo taxawoon ne yàlla ne ko li ngay doodoo yàlla mënuñoo laa nangul sa yàlla gi. ku dem ba opposé yàlla bu opposé yonent bi yàlla safewut. ma bëgg a wax ne toll nañ ci jamono boo xam ne réseaux sociaux yi dox na ci diggante kóllëre yi. réseaux sociaux yi dox na ci diggante baay yi ak doom yi ndey yi ak doom yi dëkkandoor yi ustaas yeeg ndongo yi président yeeg peuple bi ministre yeeg seen diggante jaaykatu caaf beeg jaaykatu géej bi ñëpp a ci yem. kenn liggéeyatul liggéey bu jaar yoon léegi ngir réseaux sociaux. dem nañ ba nga xam ne nit ku nekk boo xëyee li ngay njëkk a lijjanti mooy lu xew tey ci réew mi. lan moo xew lan la diw wax lan la ko diw tontu yu ñaawam yi fu mu toll. kenn ci ñun léegi daanaka mënatul a téye valeur yi nga xam ne moo ko doon togg ba mu mën a am xorma ci boppam am ko ci moromam. ñu ngi dund ci jamono boo xam ne lépp ci àdduna dafa tënku nekk benn.
àdduna yaatu woon na lool waaye fii ñu toll àdduna benn mbir buñ téye la ci suñ loxo te mooy téléphone portable yi. téléphone portable yi mbokk yi ba fixe di xew te téléphone portable xewagul boobu ayib yépp a nëbbu ku nekk yaa ngi nëbbal sa morom ayibam te loolu la ñu lislaam digaloon. mandu te daal di teew sécurité teew maal asaf malheureusement bi nga xamee ne dem nañ ba téléphone portable yi xew ñu dem ba WhatsApp dugg dem ba TikTok dugg dem ba YouTube dugg yooyu yépp doon àdduna juñ dajale tey nga toog sa biir néeg mën a dugg Paris léegi mën a dugg Arabie Saoudite léegi mën a dugg sax ba dugg ci biir ittey jàmbur par WhatsApp wala par Instagram nit ki fa mu nekk ngay xam biiram di xam biteem boo mànduwu tuuti rek génn ci fa la lislaam taajoon. fan la ñu lislaam taajoon mooy lislaam daf ñoo yar ci nañu fexe ba nañu ñoŋal suñu làmmiñ bu ñu wax lu ñaaw jëm ci suñ mbokku jullit. mbokk yi nañ leen seetlu rek léegi fi mu toll nii dafa mel ne ayib di ko waxtaanee nekkatul lu garaaw nekkatul bàkkaar nekkatul musiba léegi ku nekk ci ñun bu xëyee ba jant so mi ngi seet ayib bu mu mën a jekku ci moromam jaarale ko ci réseaux sociaux yi tasaare ko du yem ci boppam mu xam ko moom rek waaye léegi daf koy wërale fépp ci àdduna bi. balaay juróomi minute fu waay nekk ci àdduna bi ku dégg olof ak ku déggul olof a ci yem dana xam li xew lan la te li xew noonu mu koy xameewut ko ci lu baax lu mooy safaan te ki ko def kan la ab Omar la wala am Muhammad la wala am Fatimatu la wala am Roqayatu la te buñ seetee maanaahi turam yooyu yépp du jeexital ci jëfam jooju. kon kooku oote gi muy oote boppam ci jullite est-ce que méngoo na ak i jëfam? nit nag arab ba dafa way ne waxtu wooy woote woo mbir fexeel ba boo jëfee mu niru li ngay wax. waxtu woo demee bay oote wu ne jullit laa fexeel ba soo jëfee ñu ne tigi jullit nga boo waxee ñu ne tigi jullit nga. bu nit dikkee di la indil xabaaru keneen la alquran jàngale woon mooy su boobaa na nga teey te lëj mbëti xabaar bi ba mu wér su fekkee ne safaana nga ca maandu ci ndax nag woykat ba waxoon na ne jàngalekat ba waxoon na ne laa tadkur ayba mri'in wal aybu minka qad yura bul tudd ayibu kenn ndax waxtu woo demee bay tànn tudd ayibu nit ki waxtu woowu ku am dégg-dégg xam ne ku bëri ayib nga yow ndax yow feeñal ayibu jàmbur rek moo la ñor waxtu wi ngay tudd ayibu keneen sa ayib mi ngi feeñ ci waxtu wi ngay tudd ayibu keneen ñëpp a ngi xam ne kon yow feeñale kati ayib nga. kon tey jii buñ xoolee ci yi jamono ak li TikTok di liggéey ak li YouTube di liggéey ak li Facebook di liggéey ci ay doomu aadama yoo xam ne ay jullit lañu teg seeni valeur nale déglootuñ yonent bi koo ciy waxal sax léegi boo ko ne yàlla nee na yonent bi nee na mu ne noo kii nag day xatal jotaay bi te nee na jullit la. koo ne yàlla nee na ci mbir mi mu ne noo waxee wuñ foofu fooy waxee ci doomi jullit fan nga mën a référé woo fudul ci yàlla ak yonent waxtu woo leen génnee kan nga bëgg a déglu kan ku mooy yàlla ak yonent bi ku gën a mën a wax yàlla ku gën a wér yàlla kàddu gën a wér yonent bi kàddu kan la yow jullit bi. ki nga xamante ne moom ngay déglu bu amoon yàlla ne nee na ak yonent nee na xam ko ni nga ko xamee yeewu ci ni nga ci yeewee mu bàyyi lim gëm moom topp li nga gëm yow nga xalsee bàyyi li nga gëm topp lim gëm. léeg-léeg nga wax ak nit ne ko lii de li ci lislaam wax mu ne waa d'accord mais c'est-à-dire mais amul ci waxu yàlla ak yonentam yàlla waxam ak yonentam dafa conditionné ki gëm ki gëmul nag yoonu yàlla newul ci yow yoonu yonent bi newul ci yow ba ëllëg ngeen daje. mbokk yi ñett ngi ni yoo xam ne mi ngi wesaaroo léegi ci suñ jamono ji bi ci njëkk mooy jeexit bi nga xamante ne réseaux sociaux yi mi ngi koy jeexital ci jullit. beneen bi mooy jeexit bi nga xam ne mi ngi koy jeexital léegi ci civilisation mais beneen bi mooy jeexital bi nga xam ne réseaux sociaux yi ñu ngi koy jeexital léegi ci peuple bi ba fi mu toll nii ñëpp a gëlëm nañ. nañu xool fan yi rek liy xew respect amatul yar amatul teggin amatul waaw ndax bu laaj doon laaj day wax ne amatul wala am na fi dañ koo gestootul ahankay mu ngi fi waaye dañ koo gestootul. nañu seetlu tey kum neex léegi ubbil sa téléphone toog fi nga toog caméra bi tiim la seetoo yàlla nga wax lu la neex ci nit ba yegg ci tuumaal ko léegi loolu yematuñ ci
dañoo àgg ci diggante kilifa diine yi ci réew mi léegi ku nekk yaa ngi wax di sànni jëm ca ka ca des te nag loolu mooy li gën a gaaw ci mën ñoo sànk mën ñoo sorele ak yërmande yàlla. dem nañ léegi ba bu ñu xoolee daanaka matul weer ci diggante bi ñépp ku xëy boo taalee sa téléphone li njëkkoon a xew mooy diw dañ koo jàppee mbiram góor jigéen diw ndax ci la bokk débat bi ubbeeku da ngay gis ñu ñeme yàlla xamuñ dara ci ñi ñuy tuumal nañ leen bàyyee ak yoon bi leen gis ñoom ba téye leen ba di leen di régler ñun ñu nekk ci suñuy itte dépense ak ñuy xaar danañ ko tegee boor danañ jël ñeenti waxtu ba juróomi waxtu yoo xam ne suñu njaboot gaa ngi ñuy xaar ca kër ga ñu xañ leen ko ngir débattre ci lu ñu leerut lu ñu wóorut danañ dem ba ñun ñu tàbbi ci sax dugg ci bàkkaar boobu te duñ ko yëg. beneen bi mooy génn nañ ci mbiram ñaari tur yi ñu demaat itam ci wàllu politique dañuy dem ba benn doomu aadama boo xam ne bu xëyee ma ngay julli amaat na ma ngay bàyyi xel boroomam waaye ñun ci faa ko ci bëgg ko wala ci dañoo oote woone ñun moo ñu ñor doomu aadama boobu daf ñuy jaral ñu bàyyi suñuy xàq suñ digganteeg suñ borom ñun duñ tal julli gu wér duñ tal def dara ci yu ñu yàlla digal duñ tal def dara suñ diggante ak suñuy njaboot ba pare wëlbatiku nag topp ko moom xiblaal ko rek def ko muy kaaba gi moom rek la ñuy uyoo moom rek la ñuy ootowoo ma gën a leeral ndax communication dafa doy waar waxtu wooy wax am na ko xelam di xalaat ne xanaa diw la bëgg a wax ahankay mën naa wax ne kenn ci suñuy doomi réew Sonko bu la neexee tudd ko Jomaay bu la neexee tudd ko Macky Sall bu la neexee tudd ko Abdoulaye Wade bu la neexee tudd ko tuddal ku la neex tànnal ku la neex ndax yow la neex waaye nag bu mu tax mukk nga gënatle kooku ak sa baay mbaa nga gënatle ko ak sa ndey kon dugal nga sa bopp ci loo mënta génnee ci sa bopp ci sànjab yàlla. mbokk yi nañ leen delloo si xel yi dañ leen delloo si xel yi te delloo suñu xel ci suñu borom te xam ne adduna bii lu mu yàgg lu mu yaatu ay nunux rekk la yu ñuy nax ñunux dong la ci suñu kanam lim ñuy gëmloo ak li am du benn nañ tal suñ digganteeg suñ borom nañ tal suñ diggante yi ci rafetal ko waaye réseaux sociaux yi ci lu tuuti lu ndaw lii ñu tuddee téléphone mi ngi bëgg a tas àdduna mi ngi bëgg a tas suñu kóllëre yi te dara warulu ko rek lu mooy moom lañ voteel moom lañ dégg nga maanaam penku gi ñu waroon a sonnee ci téléphone yi lañ ko def seetlu leen objectif bi tax ñi samp réseaux sociaux yi ñu def ko mooy tout le temps lépp lu l'islam ne nii la danañ fexe ba contredire loolu ci seeni programme te duñ ko booleeg ay wax te ñun ñu ngi leen ciy fekk si seetlu leen waxtu wuñ xëyee ba jant so ñaata la ñuy verser ci connexion du doy buñ verser ba pare ñaata ci suñuy temps la ñuy jël jox ko moom téléphone bi léeg-léeg sax ñu nodd nga téye téléphone bi ne xaaral ma yeggali lii entre temps malakul mawti bu ko yàlla joxoon ndigal ndax dana la may nga xaar pour mu yegg bu neexoon yàlla doo yeggali loolu te nga ko yeggalee ci li neex yàlla nga dajeeg yërmande yàlla waxtu wi la laaj yàlla laaj bëriwul juróomi minute rek ci bés bi nga jox ko juróomi yoon bi nga ko joxee ba noppi mu ne la lépp dëxëñal naa la ko nag delloowaat la ko muy sa bénéfice sant naa la defal nga ma bég gi ma bég may naa la ci aljanna fayakuwuma la ci julli seetlu leen mboolem yi ñuy def ci xeetu jaamu yàlla amu ci benn bu ñuy def di ko def ngir fay ci yàlla au contraire dañ koy def ba pare yàlla bég fayaat ñun dolli ñu te kenn ku mu ci ñun bu la defloo woon dara léegi mi ngi xaar boo paree yaa ngi xaar bu paree mu yëkkati dara teg ci sa loxo muy waaw góor bu ko deful rek du jariñ mu mel ne la doxoon ca diggante taalibe ba ak sëriñ ba ñu koy nettali taalibe bi liggéey na lal bu set ñëw jox sëriñ bi ne ko ndongali sa liggéey bi taaru na sant naa la gërëm naa la waaw ma fay la ak ma ñaanal la bu la ci gënal ndongali ne ko bu mu ci mën a doon daal na gaaw ndax ci lay paas bu mu ci mën a doon na gaaw rek ndax ci lay paas nga gis ne kon nit lu mu def rek mi ngi cay xaar dara moo tax buy jaamu boroomam sax mi ngi cay xaar yàlla gërëm te yàlla dige na te du wore mukk ba ilaa yawmi diin mbokk yi ñu ànd ñun ñëpp fàttaliku waat suñu borom ci suñu bopp ñu fàttaliku suñu borom ci suñuy jëf fàttaliku suñu borom ci suñuy diggante
kilifa diine yii nañu bàyyi xel ne mérité wuñ ci Sénégal ñu di leen di xas, mérité wuñ ñu leen di ŋàññi. ba ñuy doon kilifa diine ñoom dañ koo matee ca chaise ba ñuy toog ci chaise u sëriñ lay firi sëriñ te alquran junj ko mooy wattabi sabila man anaba ilayya wabtagu ilayhi lwasilata. sëriñ sii muy Seydi El Hadji Malick, sëriñ sii muy Cheikh Ahmad Bamba, sëriñ sii muy Cheikh Ibrahim Niass, sëriñ sii muy Cheikh Saadu Abihi, sëriñ sii muy maam Limaamu Laay, sëriñ sii muy maam Sëriñ Canaba Sekk, demeet ba mu jeex. ñii ñépp amu ci kenn koo xam ne rusloo na lislaam ci Sénégal. au contraire dañ ñoo ji loo xam ne ñun war nañoo rus ëllëg ñu dajeeg ñoom di sëgg. bàyyee nañ ñu ngor, bàyyee nañ ñu diine ju mat, bàyyee nañ ñu jaamu yàlla ak wéetal yàlla wéetalikoo yàlla. waaye bokkaale yàlla bokkul ci seen mbir, bokkul ci liñ ñu yaree ñun. buñ demee ba tey réseaux sociaux yi ñu nekk ci suñ ginnaaw di ñu manipuler, di ñu jox alal, di ñu xasloo sëriñ si, ñu dem a dem itam ba kër gii taxaw di ŋàññi kër gii di delloo fayante kër gi. wallahi war nañ kilifa diine yi nga xam ne ñoo sampoon kër yooyu, war nañ leen ci seen ginnaaw. te bu fekkoon ne tey appareil yu ñu leen di tegal la bégguñ ci ñi koy defee, loo xam ne boo ko defee bégloowul nitu yàlla, bégloowul yàlla, bégloowul yonentu yàlla, dëgg soo ko defee sa def ak bopp rek la, waaye ajoowut mukk ci ñi ngi ko askanale. kon nag mbokk yi, lii mooy li ñuy fàttali suñ bopp, di leen ko fàttali. nañu delloo suñ xel, xabaar nañ ca tànn ya ñuy joxe, nañ ca semp ya ñuy séddoo di ko partagé. léegi koo wax mu ne la kaa am na te wallahi bi mu xëyee ba ni muy tëddee lim def ci kaa, billahi bu ko yàlla fësaloon dootul tal kenn. na ku nekk xool boppam, jot na ku nekk dellu ci boppam. nañu nëbbalante suñuy ayib. ñun matuñu kullukum xataa wa xayrul xataa at tawaabi. yonentu nee na yéen ñëpp kenn ku ci nekk juumaa kon la, ku ci nekk day juum. ki gën ci kiy juum nag mooy su juumee ba noppi mu dellu tuubaat, dellu ci boroomam, rectifier njuumam. kon nag segam kenn ci ñun matut, nañ leen teg suñu ayib yi boor, nañu xool li ñuy gën a bennale bëggalante lu ñu def ko. téléphone yi fi mu toll nii niñ doon yëgantee ci suñu biir, seetlu leen 20 fukki at ci ginnaaw, fanweeri at ci ginnaaw, ku doon seetlu ne garam palaas yi daana bëri ci mbedd mi, waxtaan yi da daan jolli fu ne, nit ñi dañ daan defalante mbaax, ku nekk daf daan lëbbalante moromam ayibam. waaye dañoo dem ba tey tubaab bi daf ñoo utal ay xarit ñun, dagg suñu relation yi, intimité yi ñu daan am, solidarité bi doon dox ci suñu biir, dégg nga affinité bi doon am ci suñu biir. tubaab bi ne déedéet, soxlawuma muy am ci seen biir, parce que liñ bëgg mooy toujours ngeen sëgg ci ñun, ñu leen di coloniser, di leen di leen digal, di leen tere ngeen di def. loolu lañ bëgg ci yéen. pour mu am nag mooy bu leen toog yéen ñaaroo, bu leen ñettoo, bu leen fukkoo. na ku nekk même bu ngeen fukkoo sax, na ku nekk jàpp xarit bii muy ki ñuy tuddee téléphone. bu ko defee nag ñu defal la ko valeur ba nga fàtte ne yaa ëpp valeur loolu. ñu tuddee ko iPhone, nga ne iPhone ak ni mu mel, di yéemu ci moom. te yow iPhone yaa koy commandé, lu ne ci biiram yaa ko def, bu waxee yaa ko waxloo, bu xoolee yaa ko xoolloo. kon yaa gën a foor iPhone. wala qad karramna bani aadama, yàlla daf ne man maa teddal doomu aadama, teddalee la nag bi jaahi xayril bariyati sallallahu alayhi wa sallam. kon nag mbokk yi, foofu la ñu yemale suñu kàddu, di dénku suñu bopp, di leen dénku ñu dellu taaralaat yéwénalaat suñu biir, te moytu li ci réseaux sociaux yi, moytu rambaaj, ndax rambaaj a ngi ci réseaux sociaux yi. ñaara ngi nii yoo xam ne yonentu wax na ci, an namaam laa yadxulul janna, képp kuy rambaaj doo dugg aljanna. rambaaj nag bëri na léegi, te réseaux sociaux yi ko waral. bu ma dikkee dinaa fexe xool lu ma jëlee ci oustaz Ndiaye yóbbu ko ci oustaz Imam Dramé, mbaa ma yóbbu ko ci Cheikh Abdou Ndiémé, mbaa mu yeggale ko ci Mbeng, mbaa ma yeggale ko ci Gorgui Diouf, mbaa ci oustaz Thiam, mbaa ci Ndiaye. loolu ñi may tudd, li ma ci tax ma tudd leen mooy joxe misaal rek pour wax ne kii bu ñëwee fii mi ngi am lu mu jël pour yóbbu ca kële, ngir nañu réeroo. loolu fekk mi ngi am, nañ xam ne génnatuñ ci li ñu yonent bi doon wattandikuloo ba mu mën ñoo tàbbal safara. yal na ñu ci yàlla boole musal, yal na yàlla delloo ñu suñuy xel, yal na yàlla méngale ñu ak lim gërëm, yal na yàlla méngale ñu diine ju set ju sell, yal nañu sax di bëggante ci suñu biir, ndax ñi bëggante ëllëg la leen yàlla dig ci aljanna bëggante rek a leen ko mën a may. yal nañu ko yàlla defal. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. qumu ila as-salah.
على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود